salaamualeykum téléspectateur Prod by As li sa di safo Prod by As ak seen xarit grand-père expert en couple by As 25e épisode expert en couple balaa ñu ci dem fokk ñu nuyu ñi safo di sam Prod by As la très belle Khady Diouf depuis Italie ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare Khadija bu Serigne Fallou waaye soxna Fat Aïda depuis États-Unis waa États-Unis soxna Woli ñu leen nuyu baax a baax di leen ziare waa Maroc fàtte wuñu leen Mareetu depuis Maroc ñu ngi koy ziare bu baax soxna Ndeye Ndiir waa Maroc yëpp kontaan nañ si yéen waaye Thiat Faa Mami Fall aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Baye As mënuñu leen te gërëmuñu groupe WhatsApp bi 1 ba 6 grand-père temps yi joxewul tem démb joxewul tem waaye Baye Saliou Diagne groupe 5 dafa engagé wu mbiri jox mu joxe tem noonu la ko Amina Baba defee groupe 6 noonu la ñu ko defee groupe 3 Prod by As yéen a ko moom groupe WhatsApp yéen a ko moom seen i xalaat la ñuy jël ngeen ñuy jox ñu bind scénario joué ko askan bi mën cee jariñoo loolu mooy Prod by As mënuñu dugg te nuyu ñu waa Femme Chic groupe Facebook waa Télé Dakar waa Télé Thiès waaye touche pas à ma sœur Ismaïla Kambi suma xarit yor ko ñu ngi koy nuyu baax il fait un boulot extraordinaire Baye As am ñu naan Lacoste yi Lacoste yaa ngi ci Baye As génn na léegi ku ci bëgg rek Baye As la dugal numéro nga am ci Lacoste Prod by As pour jàppale Prod by As incha allah rabbi As jox ma 25 épisode bi ma seetaan ko ñu seetaan ko ma joxe sama point de vue yéen ngeen joxe seen point de vue à travers vos commentaires grand-père expert en couple Prod by As. excuse-moi tey am naa kersa sax jàkkaarloo la wax maa ngi jéggalu si li jot a passé lépp mais saa yi waaw ñu ko bàyyi bu seetu instant bi moom xam naa ne doog a ñëw te sonn na te xam naa instant yi maanaam soxla na boppam daal coow nañ ko bàyyi rek daa xiin da ngeen di xaar ba ngeen reer ba pare ngeen reer lan waaye yow bàyyi leen ñu dem bàyyi ñu reer ba pare dégg nga yéen a mu ñu si sax balaa ngeen demee ma yeen ma la 15 jours bu leen ma teg bët ma leen teg bët wala 1 mois sax maa la ci jiitu di nga ci jóg jëlal xool ma gisul daal 1 mois rek yow jëlal di nga ci jóg booy fii nii ñoo la ci jiitu daa xamul ne ñoo ko ci jiitu ni waaye coow lay xaar loolu moom moom bu sax sonn moom gaa ndaa am lu wadd non du dara daa am lu ma fàtte ñu doon seet gisuma ko mais xam naa peut-être gàlle laa ko bàyyi. li ñuy wax rek ñii de nii lañ fi nekkee gis nga ba mu fi nekkulee chaque jour dañuy bëgg maa yàqal lii tàlloo sa tàlloo lii lan la lii lan la lii lan la nga naa ma lii lan la lii lan la ak lu ko fi indi yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi direeku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu lance-pierre yow Ndeye Fatou waxtaan nga ak El Hadj Binta man aw ma lu may waxtaan ak El Hadj gis nga sëy boobu man maa ci pare ci boppam bëggatuma ci dara soo bëggee dégg dëgg yow Ndeye Fatou est-ce que nit nga
yow Ndeye Fatou simple capote moo nar a tas sa sëy ci loo xamante ni dara wóoru la si te yow ban instant nga yaakaar ne yow sa jëkkër mën na dugal jigéen si biir kër gi te yow doo ko yëg Ndeye Fatou. ma ne Binta gis nga El Hadj bu mu wàccee aéroport jubal siwul ca kër ga li ma leer ba leer mooy dafa jàdd dem feneen mais du kër ga moom la ñëw. li nga wax ni tegoo ko fenn gis nga ñaaw njott baaxul jigéen si boppam dafa war a oyof manque de communication baaxul ci relation sa jëkkër la woyofal demal nga laaj ko lu xew mu wax la ba nga xamante ni ëllëg si biir yow boo taxee di expliquer di nga xam li ngay wax ba xam wóor na la yow est-ce que nit nga yow. ma ne Binta Olof Ndiaye dafa ne lu ne fàng kenn du ko jeex. li ma gis daf maa doy. fii dara riiru fi bañ koy jeex. bis bu la àddina jeyee Ndeye Fatou ba nga tas sa sëy di nga gis xale bu ndaw bu ñëw sëy sa sëy te doo ci mën dara te di nga def lu kenn mës ta def te sëy te tas suba kon baax na waaw kon baax na du maa lay conseillé ngay bañ demal defal lu la neex. maa ci pare maa ci bëggatul dara doy na sëkk doy na defal lu la neex nañ dem Gain man de yaakaaroon naa ni 1 mois duma la gisaat sa woote gu rëy gi. woote bi nag jàmm la du jàmm quoi mais li am solo daal mooy pour nga xam ko Ndeye Fatou moom fase naa ko. lan lay wax nii Gain lan moo xew. am na loo xam ne du ma la ko nëbb booy li may nekk fële di sonn yëpp di def ci moom di wax ci moom di lijjanti yàkkamti woon ñibbisi bañ dund lu neex loolu yëpp booy bi xëy yàqu ko ci benn fan ndekete moom nekkewu fi dara ci dëkk bi lu dul di mooy yàlla. lan. waaw lu nekk dégg naa ko est-ce que mas naa ci wax mais lii man maa ko gisal sama bopp Pape sama kaw lal laa fekk préservatif mu leer ni kon booy bi dafay entrer ay góor ñuy sëy ak moom mais damn loolu lan lañ ko mën a àttee. mais wuy ma booy Ndeye Fatou ak niñ ko xamee non am na lu ci laxasu quoi parce que mënut a yombee noonu est-ce que waxtaan ngeen. waxtaan nañ benn wax lañ ci wax gis naa ko laaj ko lii lan la amul dara lu may expliquer lu dul lii lan la parce que dafa rus xamul lu muy wax tiit am loo xam ne bu la dalee doo wax Pape li jógee ci man dootul delsi sama tànk yi dafa mel dañ ko damm comme que dem na nag demee na noonu ma ne ah mais naa def li gën si ñun ñaar ñëpp bàyyi ko mu libéré ko mu dem yoonam parce que man du ma takk benn jigéen sëy bi bu amoon tey ñu takk ko tey mu sëy si tey ma gis loolu tey fase ko tey. mais bon comme que da ngay génn man maa ngi ñëw dem ci Umar su ma fa jógee naa dem kër Ndeye Fatou. kër kan. non booy tàyyi ko loolu. non mais dafa tàgg. loo fi gis dañ koy arrangé loo fi gis dañ ko waxtaanee. ma la waxee pare naa ci rek pare naa ci Pape. maa ngi jéggalu mënuma woon dékku dégg dëgg bu dëggu bëggantu làmbantu farantu. oui André. yaa naka mu. man ni nga. nice. char naa la. baaxee léegoo rek. lépp jàmm non maa ngi lool naka mu. nice nii. tranquille ah. sant. ah gars cool. lépp jàmm ah. waaw sant. ah jëf waay foo jógee nii. waaye Gala Ibrahima laa jógee mais gars yi est-ce que xam nga ni Ibrahima fas na jabar bi. Ibrahima fas jabaram. fas na ko de. booy yow da ngay mbalak rek. mais tu es sérieux wala da ngay mbalak. mais gars lan lañ war a jotee ñoom ñaar. ñun démb lañ fa jógee nii. ak ñoom ñaar ni ñu yàggee. détail yi ñàkk fayda man waxuma la dara sax mais xoolal temps bi ñu toog ñoom ñaar ñëpp sa waay dem bàyyi ko fi xam nga ñu may ko si ginnaaw mu ñëw salaamaaleykum maaleykum salaam mu fa ci ay détails yu ñàkk fayda parce que Ibrahima nee na dafa fekk préservatif si kaw lal bi. moom comme nekku fi xam nga am na keneen kuy ñëw si ginnaawam di seet ak jabaram leneen mun a wax ba sonn xam nga rek. loo nga ne préservatif. damaa wax ba sonn. booy xoolal. gérer le jeune maa ngi. foo jëm damaa wax ba sonn. waaw baax na.
jàmm sa gaale laa doon jëm. gaale da ngay gën. booy yàgg na fekk may bougé mënoon nga ma woo téléphone yow tamit. yàlla baax na ba ma dajeeg yow. toog xaar. Pape dafa ma fekk léegi gàlle booy. di ma expliquer ni booy bi da nga ko libéré mu dem la moo xew. booy bi yaakaar gi ma amoon si moom benn dafa tas. li ko tas mooy lenn Omar. préservatif laa fekk sama kaw lal. lan. sérieux. Ibrahima dafa ndànk balaa ngay def del laajte. kan laay laaj. non da nga gaawtu trop. kan laay laaj. ki nga war a laaj nga ko mu lay wax yu kenn xamul koy laaj. déglu loolu man maa ko fa waddal. nga ni. waaye loolu man maa ko fa waddal booy sama poche la nekkoon. booy lay wax nii. noonu la demee man maa ko fa waddal sama poche la nekkoon. mag saa dañuy dem ci yoon man naa ko gisuma ko xaw ma sax fu mu waddati. sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di réeku danga bëggoon te sincère ab dof bu gàddu lance-pierre. de toute façon lay ñaan nga jéggal ma rek te yàlla tax franchement. man de pour man ak yow ay jéggal sax amu ci loolu tax manque de communication moo indi sama problème ak yow parce que boo seetee loolu xamoo lu ko fa indi man xaw ma lu ko fa indi mais par erreur ak ñàkk waxtaan tax na ndaroon nañ sacrifier suñu sëy man ak yow ci sëy boo xam ne mën naa ne sa ginnaaw lañ ko takkee lu waroon rafet te sëy bi du yaay du papa du xarit du àndandoo mais sëy bi man ak yow la parce que danga nekkoon fu sori ma toog di la xaar donc bi nga ñëwee waroon naa demee neneen naka ñu sëy suñu sëy conserver suñu mariage parce que dañ ko yàggoon a xaar mais waruñ ko woon ñàkk ci erreur yoo xam ne mooy loolu. wala gis nga loolu. franchement kontaan naa te lii laa doon rêvé si yow aussi tamit lii rek laa doon xaar si yow quoi te il est temps jot na lu ñu doon xaar temps bu yàgg boobu doon ko bëgg mënuñu ko am cat moo gaaw rek mais nag foog ñu profité. dañuy teg fii lépp jóg ñibbi léegi. parce que man kër benn nga ci am tamit mooy sama bos ñibbi yow maa la yàq ci. As ñoo si naanandoo épisode bi mu nekk épisode bu doy waar mu nekk lu fréquent dans notre société mun naa ne moodu yi 95% ménage moodu yi lii moo koy tas ñi nga xam seen jabar ñi ngi Sénégal lii moo koy tas et c'est dommage ñett laay wax jëkkër ji ak xarit yi jabar je n'ai rien à lui dire parce que c'est elle la victime il faut Sénégal ñu xam ne xarit yi am na fu ñu war a yem xarit yi ñoom fu ñu war a yem da ngay gis grand-père dem kër bàcc ñaar te toog ci kaw la ne ko ataayaal muy ataaya ba 1h du matin maam Fatou toog di ko xaar est-ce que c'est normal est-ce que loolu c'est normal parfois sax jabar ji boo waxee ñu ne ko waroo wax waaw ñii ñooy man maay ñoom mais attends dañu am problème bon voisinage il faut xarit yi xam fu ñu war a yem la preuve xaritam na doon tas sëyam ci erreur tas na sax sëyam laa wax ci erreur xaritam tas na sëyam ci erreur waa ji il a raison nga nekk moodu jóge Europe pour ñëw rek sa xarit ñëw fréquenter la dem nga gis sa préservatif mais attends mais il se pose la question lii fi mu jóge waaye loo poser question manque de communication warul am sëy bu fa communication amul doute am fa manque de confiance am fa boobu sëy du dem te moodu dafa war a am confiance jëkkëram
jabaru Modou yi maa ngi leen rendre hommage man grand-père sonn ngeen trop mention spéciale à vous sonn ngeen ba sonn yam waaye ñu leen di jaajëfal di leen rendre hommage wax ni leen foofu la liggéeyu nday añu doom bi ngeen dégg jabaru Modou yi kenn ëppale bu leen ci ndax li ngeen daj tabarakallah donc il faut xarit yi xam fi ñuy yem ba pare jëkkër ak jabar ay partenaire lañu ñoom ñoo far ñaari partenaire lañu dafa mel ni équipe football ay partenaire ngeen da ngeen di jàppante li Aïcha Mbaye wax naan damaa far ak sama jëkkër da ngay far ak sa jëkkër da ngeen di far yéen ñaar sa jabar da ngeen di far yéen ñaar tey nekkul da nga am problème sa jëkkër rek ku ne nga woo ko waaw xuloo ngeen rek ku ne nga woo ko di wax ak di jooy ak lu ne nga koy def pour lan nit ñi dañ la mën a fajal sa problème man As mun na am problème ak jabar ma wax lu mën def mënul ne As mën na jot a jabar ma wax ni ko defe di ba mu def ko mel dama ko jur wala dama ko yërif ci la xarit kese gars yi on arrête madame Tabar day wax Mamiche madame Tabar day wax naan communication dafa baax ci ménage war ngeen am problème ñaar régler ko ay magum jëmm te papa du yëg yaay du yëg wax nga dëgg elle a raison da nga am sa problème nga régler ko ak sa borom kër ñaar ñëpp ci biir néeg ngeen xeex ngeen xuloo après ngeen àndal noonu la ñuy sëyee fa tabarakallah kontaan nañu aat ci kii bi di fàttali waane ne ku seetaan na nga abonné ku seetaan expert en couple abonné et puis ngeen di bës mention j'aime ñu gis ni bëgg ngeen li ñuy def il faut ngeen koy def As ak Lacoste yi ñu koy laaj bari na ñu may woo di ma la Lacoste yi bari nañu il faut nga génn waat loo bi mu génn ñu joxe waat ko di wax rek ne pour ñu nekk Sénégal fii bon 5000 francs Lacoste bi ñu nekk Europe 10 euros la leen koy joxe 10 euros la ko As di génnewee donc pour participer pour jàppale Probayas 10 euros ngay génnee jënd benn Lacoste ñu jaale Lacoste Probayas pour nga jàppale gars yi ci liggéey biy def parce que aussi li ñuy def pour yéen la Bayas loolu lañu andi woon expert en couple grand-père Probayas